الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانصر علي بركات دون دو ولسيا كوفا كل من يدور barke borom ta jërëjëf sëñ Mbaw sa laaj bi am na solo lool ñoo ngi lay ñaanal nga daje ci tawfeexu borom Tuubaa ba la ñuy commencé dara dañuy ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool ba liggéey bi mu naa liggéeyal ko maam ju tedd ja suñu borom jàppandal lépp noonu lañ koy ñaanalee xalifa général des Baye Fall sëñ Cheikh Jëmb Fall te noonu tamit laa koy ñaanalee sama sëriñ bu tedd ba sëñ Amsatu Mbàkke jaale watu maraaxib waaw bisu safar bi de ñun de xanaa niñ koy defee nii dañoo am jom di koy def rek am jom rek la ñuy def daal di koy def ndax Sëñ Tuubaa moom képp koo xam ne moom xam na demam gi moom ku ci am jom di nga ci santale di nga santale bisam boobu noonu waaye ñun dañoo nekk ci wàccaay sant bi weer bi yëpp murid yëpp moom weer bi yëpp la ñuy sant moom waaw bis bi moom de ni nga koy yoree def bii mooy 4e édition boo xam ne ñoo ngi koy def du ñu xëy daal dañ ciy jàng ay kaamil yu limu kaamil yu takku waaw léegi moom kaamil xasida yi moom amul lim moom dañuy jàng rek ba bis bi tas moom xasida yi moom noonu lañ koy defee ay jaalibatu bisri nooru daara ni muqaddamatul xidma ak yooyu noonu yëpp xasida yooyu noonu yëpp ku lim jum waaw yooyu noonu yëpp daal fas yéene nañ ko ci ànd ak bis bi daal màggal daal di koy defee noonu te ñoo ngi ñaan tamit képp ko fi teew daal Sëñ Tuubaa faj say aajo waaw loolu daal lañ ciy ñaan moom dañoo bëgg daal safar gi moom sàpp ak Sëñ Tuubaa loolu rek lañ ciy ñaan te ñoo ngi ciy ñaan afdala tawfiq barke borom Tuubaa di nga ci ñaanal ñëpp nga xam ne moom mbir mi moom mbirum Sëñ Tuubaa la moom wax dëgg si yàlla moom tawfiq Sëñ Baaw. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq bu baax a baax di nuyu Sëñ Baaw mi nga xamante ni moo yor liggéey bi di baaluwaat murid yëpp àq te di leen baal àq ci weeru tedd bi nga xamante ci lan ne muy sahru safar xam ne daa nekk suñu mbégte nekk loo xamante ni suñu mbégte foo ko natt rek weesu na ko ñu ci sant la Sëñ Tuubaa instant yi danoo nekk ci jamonoy sant Sëñ Tuubaa bu ñu demee ba 18 safar nag ñu sant la Sëñ Tuubaa yàlla suñu borom mu nekk weer woo xamante ni suñu mbégte foo ko natt rek weesu na ko nga xamante ni waa daara ji nga xam ne Mafatihul Bichri Grand Dakar ñoo koy taxawu boo xoolee mbooloo mi lu néew la waaye seen pastéef ak seen pas-pas moo leen di yóbbu fu ñu yegg rek xam ne comme ni ko jëwriñ waxee sànq def nañ ab lim ci alxuraan ak xasida yi fas yéene koo taxawal dundal bis bi comme niñ ko daan dundalee rek di ñaan Sëñ Tuubaa nag at mu jot rek bu ñëwee gën a tawfeexe ñuy santaat waa daara ji yëpp di wax ne gis nañ taxawaay bi macha allah ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla na Sëñ Tuubaa gën a guddal fan yi wéral cër yi ñu yàgg koo taxawu te màggal gi di ñëw ñu jekku màggal gi bu baax a baax ci barke borom Tuubaa am nañ ci yaakaar bu wér ñu ngi ziar ñëpp jaajëf ala barakaatu xanaa ñu nuyuwaat leen rek di leen ziaraat bu baax a baax ñu ngi taxaw ak jëwriñ Ibrahima bokk ci jëwriñu Mafatihul Bichri xam ne moo féete ci wàllum waañ wi xéwal yi ñuy togg xanaa ñu koy laaj rek bis bi nu mu fa tëddee ak noonu koy doxale ak waañ wi ak xéwal yi nan lañ koy defee ndax xam nañ ne bis bi moom day laaj bernde bu baax a baax xanaa ñu jox ko kàddu gi rek mu leeral ñu ni nga xamante ni noonu la waañ wi di tëddee bismillah aouzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi jërëjëf ci Sëñ Tuubaa jaaraam maam Cheikh Rama Fall ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di leen jaajëfal waaw di leen ndokkeel bu baax si bis bu tedd bi nga xamante ni waa daayira Mafatihul Bichri Touba Grand Dakar ñoo koy amal di waajal màggalu Touba gi lépp rek jëm ci wàccaay 18 safar gi rek ni ko sëriñ bi digle woon rek daanaka nga xam ne noonu lañ ko amee nga xam ni wax dëgg yàlla boobu ba léegi ba weer bi toro ba léegi ñu ngi amal ay jàng alxuraan ak xasida nga xam dañ ko waajalee bis bi nga xam ne wax dëgg yàlla xasida yi alxuraan gi am nañ ci lim xasida yi tamit kasaak am nañ ci lim tey nag di bis bi nga xamante ni tamit si lañu war a def berne yi yëpp rek nga xam ne ñun ñoo féete wàllu commission cuisine nga xam ne ñoo yor wàllu waañ bi maanaam lépp lu jëm si wàllu waañ bi rek ñun ñoo ko yor waaw comme ni ko baaxoo di amee rek ku ne xam ne ne wax dëgg yàlla moom murit moom berne rek waaw moo tax bu ñu xëyee wax dëgg yàlla amal nañ fi ay ndékki tuwaakal wax dëgg yàlla ay ndékki yi murite ginnaaw loolu tamit añ yi tamit incha allah xam naa ci kanam léegi rek xam naa mu noppi nga am ay wax dëgg yàlla xewal yu bëri yoo xam ne mbokk taalibe yi ñoo ko waajaloon ginnaaw loolu tamit maanaam wàllu reer yi tamit nga xam ne day jëm ci wàllu guddi gi tamit ak li jëm ci wàllu tamit boisson yi ak bañe yi daal yëpp daal wax dëgg yàlla bis bi moom lépp mi ngi fi moom wax dëgg yàlla waaw di ñaan Sëñ Tuubaa waaw nungul ñu lépp rek lépp lu ñuy def mu néew ak mu bëri rek sëriñ bi nungul ñu ko daal ci barke xasida yi daal waaw di tuub di jégalu bu baax a baax a baax daal waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah بفضلك في الظلم
ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaaraama Maam Cheikh Fall waaw ñu ngi nii mbokku taalibe yi yëpp di fi teew xanaa di fas yéene wax ci ndigalu jëwrin rek waajal safar gi bu baax ñu xam ne fii daal Sëriñ Tuubaa fi nekk keneen nekk fi daal waaw fii moom Sëriñ Tuubaa la waaw maanaam dañoo war di nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi daal daanaka bu demee ci géej gi daal bàyyi njaboot gi bàyyi lépp ngir taalibe yee tax daal kon daal luñ ko doole di sant doyut waaw sëñ bi daal moom nañ ci nekk rek di bañ di yëg suñu bopp daal te xam ne kenn defalu ko dara daal sëñ bi kenn defalu ko dara daal nañ ciy nekk rek waaw saa yi buñ ci nekkee bañ cee yëg suñu bopp daal te xam ne fii daal Sëriñ Tuubaa fi nekk keneen nekku fi daal waaw daanaka bëgg nañ loolu daal di fas yéene dalal ga ñi daal sax si liggéey Sëriñ Tuubaa bi daal waaw si barke Mafaatihul Bichri waaw di dalal gan ñi waayal añ beeg ak waaw xeetu benn yëpp daal ngi fi daal waaw macha allah waaw gars yi gën a jàppaat sëñ bi daal te xam ne daal sëñ bi luñ ko jàppaat doon waaw gars yi war nañoo gën a jàppaat Sëriñ Tuubaa daal te xam ne daal Sëriñ Tuubaa fi nekk boo xoolee ñaari groupe Dakar yi mu fa daj rek maanaam ba mu waxee ne de dugg na ba ci bureau ba rek tànk bu mu teg tànkam rab bu ko njëkk a jëm dafa dugg ci tànk ba sar ba génn te mosul ne wax kon war nañu gën a laxasaawaat gën a laxasaat bu baax a baax li ko suñ mën dakaa wax gën a laxasaat takkaat laxasaat ngir liggéey Sëriñ Tuubaa moo fi des si liggéey daal liggéey Sëriñ Tuubaa moo fi des si liggéey waaw waaw wasalaamaaleykum wa rahmatulah kontaan nañ daal léegi programme moo xam naa sëngale tàmbale kuréel xasida jàng alxuraan sant Sëriñ Tuubaa waxtaane mbaaxu Sëriñ Tuubaa képp rek donc amul leneen nag waaw jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaajëf الواصل الصافي وزي تصل يا ربنا بشر حليلك الحبيب بهتمتي وكل صالح لبيب آمين يا رب بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مسحك يا من لوجهك الكريم ذا النظام كتبت قل لي الأيادي الإزام يا رب كلي وقل لي بالرضا غردي وما التمس بجاه المنتقى أن صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بنظمي أفضل الرسل بارك مام شيخ إبراهيم فال بارك خسايدي waaw daanaka dañoo nekk ci weer bu tedd weer boo xam ne ni maanaam lépp cant la lu ko tàmbalee ci benn fanu safar ba ñu ne weer ba mën na lépp moom ab cant la waaw daanaka ñun nag ñu tàmm ci bis bii nii tey di ci sant Sëriñ Tuubaa di waajal jëm màggal waaw day wane rek liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nangu gi mu nangu ba ñëpp nar ci jëriñu day feeñaat ci liggéey bi daanaka ñun nag dañoo baaxoolu wax ci yii waaye daanaka danañ ci barkeelu rek ngir sant gi ñuy sant Sëriñ Tuubaa tey ñoom dañoo ñëw fekk ñuy nekk ci café borom Tuubaa gi ngir mun koo waajal jox ko murid yi nga xam ne buñ tàmbalee ñu leen koy jox ñuy naan di yëg borom Tuubaa waaw ñun daal loolu moo ñu fi bàyyi loolu da ngeen ñëw fekk ñu ñuy waxtaanee Sëriñ Tuubaa ñëw defar café gi ngir jox ko murid Sëriñ Tuubaa buñ tàmbalee di jàng xës di Sëriñ Tuubaa di si naan di yëg Sëriñ Tuubaa nar ko jàppoo noonu nag ba keroon ñuy dem màggal bay jógee màggal di dellu si ñun moom si café gi ak xasida lañ dëkk ku ñu ñëw si nga ñuy fekk kuy dem sa nga ñuy bàyyi léegi nag ñu fas yéene nekk fii di segg café gi ngir jox ko murid yi waaye moom li leen di wax moom mooy weer bi moom lépp cant la lépp cant la guddi yëg bëccëg yi cant la lépp lu waaye wan ci def rek cant la ñun moom si cant lañ dëkk waaye weer bi da si rawati waaw ñun moom dañuy sant fu ñu toll sant rek la ñuy def jàng xasida di sant naan café Touba di sant di waxtaanee borom Touba nag mbaaxam gi ak kawem gi ak moom gi ñu moom Sëriñ Touba moom nit ñi ku fi nanguwul Sëriñ Touba moom la nangu nga soxna yi moom la
ñun nag Sëñ Tuubaa moo ñu moom ku nanguwul soxna yi Sëñ Tuubaa moom la da nga nangu maanaam waa aduna moom la ngir xaalis gi ñu yor nga bëgg ci ñun nag loolu Sëñ Tuubaa moo ñu moom ñun ku la neex mën nga xool ku la moom neex nga ne mooma moom ñun Sëñ Tuubaa ñu moom ñun murid yi Sëñ Tuubaa moo ñu moom moo ñu bind man seede naa bu loolu Sëñ Tuubaa xasida yi kenn duñu bind duñ ñëw ginnaaw ba ñu Sëñ Tuubaa indee nag ñu ñëw duñ sax si lenn lu dul borom Tuubaa boo ñëwee foo ñu fekk Sëñ Tuubaa nga ñu fekk bu ñuy nelaw boo ñëwee boo ñu yeewee Sëñ Tuubaa dañuy tàmbali jërëjëf borom Tuubaa fu ñu munti dem foo ñu fekk Sëñ Tuubaa rek comme nag kuñ ñëw fekk Sëñ Tuubaa nag ñu bàyyi Sëñ Tuubaa kuy dem bàyyi ñu Sëñ Tuubaa waaw ñun daal maanaam daanaka weeru safar bu jàllee tamit ñun dañuy wéyale xam lu tax maanaam loxo sukuriya ala hayati abdan xadiman faasa bil ayati Sëñ Tuubaa moom léppam sukuru la hamdan wa sukuran léppam cant la guddi yeeg bëccëg yi amul bés amul waxtu fukki weer ak ñaar yëpp ñun dañuy sant duñ ko bax se lañ dëkk jamono jooju nga ne murit ñu ngi siyaar mu ne la ñu ngi siyaar naka yi tey sant borom Tuubaa mosoo dégg murit nga ne naka yi tey mu ne la sant leen déedéet amul sant yàlla amul dara ñoom seen lammin Sëñ Tuubaa moo si nasu sant Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag na sant yàlla moom waaye ñun santuñu kenn ku dul Sëñ Tuubaa ñun xamuñu amuñu ku ñu war a sant ku dul Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag moom diggante moom ak yàlla la ñun xamuñu kooka ñun Sëñ Tuubaa lañ xam ñun murit Sëñ Tuubaa lañ xam Sëñ Tuubaa la ñuy namp Sëñ Tuubaa tey ak ëllëg nag soxlawuñ daray kenn barki Sëñ Tuubaa bu ñu keneen naree ram ku dul Sëñ Tuubaa na tey ajunam bu ñu keneen naree ram ku dul Sëñ Tuubaa moom barki Sëñ Tuubaa ñun jaayante nañu suñ dund duñ dem ajjan demuñ duñ dem yowmal xiyaam ñun demuñ fii la ñuy far yam adduna bu ñu keneen naree yóbbu ajjan na ñun dematuñ fii la ñuy toog ba keroog Sëñ Tuubaa mu ne maa leen di tabi ajjan ñun ñu faatu daal di fiy jóge loolu moom ku yeboo ñu xam ko ñun murit nag ku bëgg noppalu rek ñuy bax ku ñu bëgg moom bëgg nañ ko ba noppi Sëñ Tuubaa lañ bëgg ñu soxna bëgg ñu doom bëgg ñu alal bu ñu bëggoon alal comme yii nuñ ko def maanaam an mi di dellu si ñu jël xaalis bi yëpp daal di koy dajale di ko sante borom Tuubaa ñi bëgg àdduna moom ñoom ñu ngi jël seen i alal di ko def ci leneen ñun Sëñ Tuubaa lañ bëgg moo tax suñu alal yëpp Sëñ Tuubaa lañ koy jox waaye nag nañu nit ñi dimbali nag bàyyi ñu ki ñu bëgg muy Sëñ Tuubaa bëgguñu doom laa la wax bëgguñu soxna bëgguñu alal barke Sëñ Tuubaa loolu moom saa su ne ñu ngi koy leeral njaboot gi di ko leeral nga xam ne ñun ñoo bokk fu ñuy liggéeyee bokk koo xam ne ni moom moo yor njiit ga si barab ba dañ la koy xamal Sëñ Tuubaa bu wootee fii la ñukk yow ak sa liggéey dem seeti Sëñ Tuubaa boo lankee ñu daal di wax ne ñaata lañ fi am nga ne nangam nga ne def naa ko addi Sëñ Tuubaa daal di yeewee ko comme na nit ñi xamee noonu yëf yi bëgguñu kenn ku ñu nekkal tamit Sëñ Tuubaa rek a tax ñu nekk yow bu ñu demee ba xam nga ne gis nañ leneen ñu bàyyi la fa yow ak say bagage dem si ñun waaw léegi nag maanaam ñun nag ñu ngi si kafe gi di segg ngir waaj jox murid yi ñu barkeelu waaw ñun moom hamdan wa sukran lazama burura rabbil wara wa zahza ghurura fa xumtu naziman lisul muqaddama musalliyan biha ala man qaddama murtajiyan kawni khadiman asna wa ana afuza bil maqarrir asna multamisan min maliki an yanfa bi allazi yuridu an yantafi jaalaha allah bi jaahil Moustapha nag biñ ko waxee Sëñ Tuubaa tax ñun buñ loon Sëñ Tuubaa duñ gëm kenn jaalaha allahu bi jaahil Moustapha salla alayhi bi salaamin yustafa nazman mubarakan yaqil hazaba kama allazi kaabadani azaba hurjuzatan habidatan lillahi mahal kitabi wa rasulillahi hurjuzatan habidatan lillahi mahal kitabi wa rasulillahi téere yàlla bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ànd nañ ak Sëñ Tuubaa waaw ñun nag Sëñ Tuubaa rek lañ gëm alxuraan buñ ko jàngee Sëñ Tuubaa tax buñ jullee Sëñ Tuubaa tax bu ñu wooree Sëñ Tuubaa tax bu loon Sëñ Tuubaa l'islam du am ba ñun ñu siy am comme lu ñuy def Sëñ Tuubaa lañ ciy jiital bu newee bay gi nit di ñu jàngal leneen di ñu jiital leneen nag ñun duñ la dooñu jàngal dëgg la bu nit di jiite te jiitaloo Sëñ Tuubaa ñun doo ñu jiite bu nit di ànd ak ñun jiitaloo Sëñ Tuubaa doo ànd ak ñun comme lépp looy def rek da nga ciy jiital Sëñ Tuubaa ñu mun laa topp waaw ñu ngi tuub si kàddu yi di jégalu nag maanaam bu ñu naree kii danaa am leneen lu ma wax si boobaa média bi du boobaa wax yu sew yi man arrangé ma. Cheikh Mouhamed laaj bi ñu laaj dina rafet lool tontu ci ànd ceeg mbégte ndax néeg bi ngi ñu dalal day sunu xel demu ci lu dul yàlla ak yonent bi Serigne Touba. ndax ab liggéeyam day lii la bëggoon tey moo tax te li mu bëggoon tey borom bi defal na ko ndax nekkoon na jëmm ju nga xam ne tey jii ak demam ci géej gi tey jii mooy sunu nooflaay mooy sunu tedd nga mooy sunu teraanga mooy sunu texe tey ak ëllëg dem ak sëñ bi ci géej gi
ndax dem gi mu demoon ci géej gi day moo waral màggal gii tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu ne kaay leen sant li ma yàlla ci li ma sunu borom defal waaye sant gi nag am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem moo tax mu wax ne ginaar ba bëy ba xar ba nag ba gileem lu waay am indi ko ci bernde ci bis bi lu waaye am ci jàng mën a jàng li mu alxuraan jàng ko ci bis bi lu nit mën a jàng li mu xasida ci bis bi jàng ko ci bis bi sant le ma ko yàlla kon moom jëmmam ak ruuxam demoon na ba saf ci yàlla mu am yëg-yëg ak cofeel goo xam ne daawul yëg lenn lu dul yàlla ku tedd ki ba ko mësaa jox lekk wala naan su ko tegee ci làmmañam du saf dara ndax lan jeex gu mu jeex ci borom bi tabaaraka wa taala ak bëgg gu mu ko bëggoon moo tax lu mës a neex xamul woon yëg-yëg mu neex lu dul yàlla boo gisaa bu mësaa di tagg borom bi ci xasidaam yooyu ñu jël ci benn bayit lu mel ni bi mu koy wax yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irxam jamihal wara yaa xadiyan radaax yow buur bi nga xam ne yow rek yaa dul jeexal te yow rek la sa nguur gi des keneen ku dul yow sa nguur day foq waaye yow mi nga xam ne sa nguur gi du foq mukk yow mi nga xam ne sa nguur gi du jeex mukk yoo xam ne yaay sax ba abadan yow rek yaa fi des kon nag yow mi nga xam ne yaa moom lépp lu nit di aajowoo wala nit di wuti yërëmal irxam jamihal wara yaa xadiyan radaax yërëmal mbindeefan yëpp lu yàlla bind rek yow yàlla yërëm ko bu ko fi naan suñu borom jox na ko sirru kun fa yàkkun ba du ko wax déedéet na ko irham jamihal wara yaa xadiyan radaax waaye yow mi nga xam ne loo ma ñaan ma defal la ko lii nga ma ñaan de su ma ko defee sawar a gent ca man yàlla sama wax du deñ waaye dinaa la ko defal képp ku la sob wala ku la bëgg su faatoo moo yóbbu àjjana moom lan ko yàlla fayre kon kooku yàlla nañ ko yàlla fayal kon tey jii de sawar nañ ci wax ak jëf ci bisam bii am na daraja ju nga xam ne romb na darajay xutbu darajay wàlliw ci la ko yàlla jox sirru kun fa yàkkun innama amru isharada shay'an yaqulu lahu kun fa yàkkun fa subhana allazi bi yadihi malakul ilay turjaw dana ko yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamihal wara yaa xadiyan radaax waaye wa damiran kulla ahdahin tujru bina xablal usulina yàllaahu yàllaahu jox gi mu ko jox loolu nag ak darajaal gi mu ko darajaal loolu moo tax mu tënkal ko lépp lu nga xam ne tey waral na yàq wala nit di jëf ci moom wala nit di ko soxore jëm ci moom moo tax bi mu demee ci géej gi cheikh yi mu fi bàyyi woon yi doomi soxna den doon dajaloo yaa ngi ñaar fukki kaamil ak juróom ñaan sunu borom sëñ bi des ci géej gi waaye xam nga moo tax ñaan googu daawul nungu daawul ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa bu ñaanaa ba pare ñaan nga du nungu ndax sëñ bi nee na képp ku ñaan ba pare ci sag ñaan dugaloo ma ca man Sëriñ Tuubaa sag ñaan du nungu kon ñaan gi nga xam ne nit dina ko ñaan yëg ko am ci tey na ci boole sëñ bi bu ci boolee sëñ bi ak ñaanam dina nungu lan la liggéeyal na borom bi tabaraka wa taala ba borom bi fay ko loo xam ne fayu ko kenn mu ne xoolal bis bii ba weer wi teroo ba léegi di bisab safar foo romb ci Sénégal ñu ngi tànt mbedd yi kër yi buntu kër yi marché yi ñëpp ngir di ko sant la borom bi tabaaraka wa taala di jël xéewal yi ak bernde yi di ko jox murit yi mu ne màggal rek ngay gis ci àdduna ba àdduna jeex nag laa la wax màggal rek ngay gis bis ba bis bi delsi
bisu màggal ba bisu màggal ba desi xéewal yi ak bernde yi di des ban koy tuur te du jeex amul Makka amul Médine mu ne amul Makka amul Médine ko amul Makka amul Médine Makka la nga fa yóbbu su jeexee nga am jafe-jafe Médine la nga fa yóbbu su jeexee nga am jafe-jafe kon tey jii day Touba rek ngay dem toog bis ba desi ñu lay bendeel di la joxi xéwal di la joxi teraanga boole koog jooy ak sant kon day jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ahmed kontaan nan lool am mbégte ak dal ci question bi ñu laaj jëmm jii de di maam Thierno Birahim di borom makkaan bi man nañ ci indi tuuti rek ndax nekkoon na ku sëñ bi defar wettili ko ay sëñ bi dénk ko kon maam Thierno mii def lii tey aw turandoom la nuru ndax dañ ne nit ki buñ la tuddee nit nga jël ci moom juróom-ñaari jikko kon maam Thierno jël na ci turandoom juróom-ñaari jikko ku ne jàkk néeg bi xool ko sam xel du dem fenn furu daaray Kamil sëñ bi doon na dénk ñett bis bu nga demee ba gisatu leen ma nee leen jàkk sama doom yi wala ngeen ne jàkk sama jumaa ji wala ngeen ne jàkk sama xasida yi kon nee leen jàkk xasida yi Sëñ Tuubaa yi su ngeen ko defee du ngeen réer mukk seytaan du leen fëkk te du leen yóbbu kon sax leen ci mu ne xoolal jamono ni mu yëngutoo ak ni mu rëg-rëgee lu nekk mi ngi xew lu nekk nga am waaye xoolal tekk gi ak dal gi am Sénégal du kenn ku du Sëriñ Tuubaa nag moom kot moom kepp moom dongu la sunu dal gi ñu dal ak sunu tekk gi ñu tekk ak sunu mbégte gi ñu nekk ak sunu teraanga gi ñu nekk day du kenn ku Sëriñ Bamba kon yàlla nañ ko yàlla fayal moom Sëriñ Bamba lépp mooma de lépp mooma ndax bi mu ne jàkk yàlla na ko jàkk mu ne ko defal ma ci dënn yi ci xol yi defal ma ci ruu yi defal ma ci melokaan yi yooyu melokaanu jullit yor melokaanu taalibe sax ci dang nag way ci deng kon tey jii sunu tedd ngay tey ak sunu tedd ngay ëllëg ak sunu tedd ngay ginnaaw ëllëg mi ngi ci loxo Sëriñ Tuubaa kon yàlla nañ ko yàlla fayal kon sawar nañ lool ci bis bii ñu sant le ko ci borom bi tabaaraka wa taala kon yéen waa daayira Fatihul Bichri bu Grand Dakar yàlla na sëñ bi teg ci yéen loxo yàlla na sëñ bi teg ci yéen loxo yàlla na sëñ bi teg ci yéen loxo ndax liggéey Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ndax bis bi ba ngeen koy door néewoon na ba bis ba dësee néewoon na waaye ba bis ba dësiwaatee yokku na ba ñëpp yëg yokkute gi kon jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa kon amee rafetlu nañ lool laaj bi ñu laaj ci bis bi ndax bu fekkoon waxtu bi dinañ ko may man noonu wax lu bari ci bisu safar waaye nag sant gi nga xam ne sëñ bi nee na ñëw leen sant leen ma ko yàlla ci li ma yàlla defal li ko yàlla defal bokk na ci garatub Xaadim Rasuul garatub Xaadim Rasuul loo xam ne lu yàlla dencoon la ndax nee na axfaaliya sirran ma sunalaaha xubban wa laa ilaaha illallah suñu borom dencoon na benn mbóot boo xam ne muri lu ko wàlliwu muy lu ko yenent muy lu ko xutbu da koo dencoon réserve waaye man Xaadim Rasuul ma jàkkaarloog ma man la ko miril man la ko muril mu ne ndax lan bëgg gu ma bëgg yàlla jeex gu ma jeex ci yàlla am yëg-yëg ne amul kenn ku ñuy jaamu ngay jëriñ wala jaamu ngay rekul yàlla mu ne xubban wa laa ilaaha illallah bëgg gu ma bëgg yàlla ba jeex tàkk ci moom ak jaamu gu ma koy jaamu ba yëgatuma amul lu muy yëg lenn lu dul yàlla
ca xam ne moom dong la jaamu ngay jëriñ wala jaamu ngay lore moo tax yàlla defal ko loolu yëggum ko yëgoon nag ba jaamu amul kenn ku nuy jaamu ngay lore wala jaamu ngay jëriñ ku dul yàlla moo tax ñu boole ko gaynde dina gaynde nga mel ni xar ñu boole ko nag dugal ko ci puur ba max ko fital ko ànd ak yàlla mu ta wàkkilu googu mu wàkkilu woon ci suñu borom tabaaraka wa taala moo tax suñu borom téeloon ko boppam waaye ci keneen ku mu jàppoon rek ku dul moom rek yàlla bàyyi ko mu dem ndax wax na ko bi mu nekkee ci biir géej taxaw kàbbar bëgg a julli daan ne wasixtu Cheikh Ahmad Tidiane jóge Faas ñëw daan ne ko cheikh bi bàyyi ma la si jaade nga julli mu ne ko demal dangaa baax rek ci am yéene dellul Faas nga jóge woon xam naa sa yéene ci man daan ne wasixtu Cheikh Abdou Khadir daal di jóge Baxdaad mooy jiili mag ma nga xam ne daa jël loxo ma fëgg ko ci magasin yi yàlla ya dañ la ko yàlla man jiili maay wax ak yow waxal ak man wala ma wax ak yow soo waxut ak man de dinaa wax sa jaam yëpp loo xam ne kenn dootu la jaam ji ku ci dee dem àjjana kooku mooy jiili mu ne ko sa yéene mat na waaye jiili dellul Baxdaad jamono ngi ñëw dinaa am takkandeer boo xam ne dinaa ko duppee sa tur wi ko ku mu jiite julli bu la jullee boo dee dem àjjana bu la jiite julli boo dee dem àjjana moom Cheikh Abdou Khadir moom la duppee jiili moomu daan ne wasirtu yàlla na ko waxal mu ne ko bi rabbil xarsil Mustafa mu ne ko képp koo woon kurul kooku naa la boole moom tàbbali ci biir géej gi waaye dinaa defal loo xam ne ci biir géej gi garat lay nekk tey ci la yemale Seydina Jibril ne ko demal laaj ko ba xam ban suuf la bëgg Jibril ñëw ne ko ban suuf nga bëgg ci jullee man di la bu Màkka mu ne ko dédd Abdullah fa tëdd bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ma ko waroon ma indi la bu Médine mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fa tëdd ci sama wasila ci la ma ko respecté bu ma ko indi ma suufa Tuuba ak Daaru Salaam ma defar ko ba kun fa rab soo dee tàbbi àjjana kooku mooy Cheikhul Khadim lu ko may gëm gum gëmoon ak wàkkilu gumu wàkkiloon ak duggoon gumu dugg ci biir géej gi kon kooku yàlla nañ ko yàlla fayal ci barki bis bii wax dëgg yàlla am na mbégte ak kontante ci barab bi ñu nekk ndax barab bi ku fi nekk sa xel jeex tàkk ci yàlla sa xel dem ci yàlla ndax xasida guy jàpp nit ci loxo yóbbu ba àjjana mu dugal bernde ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi la xasida gu nekk fekk nit ji jafe-jafe mu jàpp ci loxo womat ba yëkkati ko ba ñëpp di ko séen ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi rek la kon yàlla nañ ko yàlla fayal ci barki xasida yi bég nañ lool kontaan nañ lool Cheikh Mouhamed ñu ngi wàcce kàddu gi foofu di sant daayira Fatul Bichri bu Grand Dakar di sant seen jëwriñ Ibrahima Ngom ndey wax dëgg yàlla day yàlla na ko yàlla fay ci barke turandoom moom it ndax koo gis ñu tuddee ko doom maanaam dina jël ci moom jikko ndax moom Ibrahima moomu sunu moom Ibrahima moomu jige woon na borom bi ba borom bi fegaloon ko lépp luy lore ban koy jël waa Màkka di ko dajale di ko sànni ci biir sawara wa yàlla wax Seydina Jibril dawal jiitu ko ci biir sawara woowu gis nga sawara bu lakkee maam Ibrahim dinaa fas sa juróom-ñaari tur yi ma ajana fas sa juróom-ñaari tur yi moo ko yaa naaru ku ne bardan salaaman ala Ibrahim sawara wi sedd gi mu seddoon sedd gi sawara wi seddoon sawara gi dal ko ak sedd boobu sawara wi seddoon ba mel ni mujj ba mel ni congélateur moo tax sunu maam Ibrahima képp fu ñu ko tuddee ak kum mën di doon rek da ngay dal da ngay jiif da ngay sedd kon jëwriñ sant nañ ko gërëm nañ ko yàlla na ko borom bi jàppale ba li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa moo ko xam mu yaatu ci moom ndax kat ku jóg ngir liggéey Sëñ Tuubaa yi teg ci yow loxo kon yàlla na Sëñ Tuubaa teg ci moom loxo ba lépp li nga xam ne ittee woon na ko wala bëgg na ko borom bi tabaaraka wa taala àggale ko jërëjëf Cheikh Ibrahima. Tuubaa loolu daal amuñu seen fay daal di ñaan daal maanaam tànk yi jéegu yoo yi ngeen fa jógee daal ba indi fi daal yàlla na Sëñ Tuubaa def ko mu doon ay yiw
naka noonu ñu ngi toog ak jëwriñ Ahmadou moom ku nekk ràññale na ko ci daayira ji ak pas-pasam ak bëgg Sëriñ Tuubaa gi daal waaw di ko jox kàddu gi daal di ko laaj maanaam safar gi daal nu mu koy dundee daal daayira Mafatihul Bichri fii si Grand Dakar bisimilah jëwriñ Sëriñ Ahmadou bisimilah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tan xaaduli axraadi barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi ziar bu baax a baax mbokk yi di ziar sëñ Mohamed di rafetlu bu baax laaj bi mu mel ne nekk nañ ci weer woo xamante ni yaakaar naa mooy weeru mbégte weer bi nga xamante ni képp kuy dox ci kaw suuf rek ci nga am li nga xamante ni moom nga am tey muy jàmm ak lu mën di doon du ma wax murid yi rek waaye ñun murid yi dañ cee rawati ndax ànd ak Sëñ Tuubaa yombut Sëñ Tuubaa mooy tànn kii ànd ak moom te weer wi ci la am lépp li nga xam ne am na ko fi mu rawee ñëpp ci weer wi la ko amee te loolu li koy firndeel mooy li suñ ginnaaw xasida yi rek maanaam kenn koo xamante nii mën na lu mel nii amut kon Sëñ Tuubaa du moromu gaay te li ko may mooy dem gi nga xam ne tubaab bi yóbbu woon nañ ko te yóbbu nga xam ne tubaab bi yóbbu nañ ko muy sabab boo xam ne sababu zaahir la rek ci kaw ndax la ñu gis na tubaab bi yóbbu nañ ko waaye sababu baatin bi dëgg lu mu jaayante woon ak suñ borom la suñ borom tegal ko ci ay charte mu nangu ko signé ko daal di nangoo dem te loolu li koy firnde rek bi mu àndee ak tubaab yi daanaka doxutoon ci seen digal ñoom ñoo ko fi jëlee woon moom képp waaye doxutoon ci seen digal ndax ba mu nekkee Mbàkke Baari ba war faa jógee dem ci tukki bi dafa génnoon dem ci jàkka ji bi mu bëgg a duggaat ci kër gi ndigal jot ko mu wax maam Thierno ne ko ndigal kat jot na ma suñu borom ne bu ma duggaat ci kër gi damay dem ca tukki ba maam Thierno doog indil ko naar góor mu waat ci daal di dem tasi ak tubaab bi te laata boobu la yónni woon maam Thierno ci tubaab bi joxoon ko ab lettre boo xamante nii maam da doon dem di wax ak tubaab yi li nga xam ne ñu ngi ko doon tuumaal di wax ne loolu amut bi maam Thierno demee ba ci tubaab yi ñu xawoon ko fa final sax waaye nga xam ne Sëriñ Tuubaa kuy ànd ak moom rek maanaam leneen la maanaam ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa rek dandul moromi gaa yi ndax kooku ba mu demee maanaam tout tànk la woon ci zaahir maam Thierno waaye nee na ba mu eggee mi ngi gis tubaab yi di jëri bali fetal yi di ko jëri ci tout tànk boo xam ne bool la mus a gis lu mel noonu nga xam mu ànd ko fit tubaab bi ne ko lettre bi indi leen ab palaat mu teg ko si waaye du ma ko nangu maam Thierno ne ko kon de du ma la ko jox ndax Serigne Touba la ma waxoon mooy sa loxo ak suma loxo boo mënee nga jël boo mënul ma delloo ko. tubaab bi daal tàllal loxoom jël ko boobu nag la tubaab bi waaru daan ne kon Serigne Touba moom mooy kan bu dee kii nga xamante nii rek tout tànk la ci saayir bàyyi ko ci moom moo am fit wi ba nangoo taxaw ak ñun ñi nga xam ne ñi yor arme yi di wax ak ñun lii Serigne Touba kooku mooy kan. nga xam ne Serigne Touba kenn du moom noonu la ko joxee lettre ba. daal di delluwaat ci Sëñ Tuubaa ba mi dellu sax wax na ne am na ak gëlëm gu ko dëkkaloon ci saahir waaye mu am ku mu laajoon kooku daal koy tegtal yoon woo xam ne da koo sànni waaye Sëriñ Tuubaa moom dafa mane woon fépp wàllu astronomie da leen ci doon jàngal ndax jàngaloon na ko tegtal ko benn biddiw woo xam ne moom la defoon référence ne ko boo demetee ba réer biddiw boo gisee rek maanaam moo lay gindi kër gi mu gisee biddiw woowu ci la gindeeku ba ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa ba mu commencé di wax rek la ko Sëñ Tuubaa ne mëtumaa wax ba ngay wax ak tubaab bi xorondom yi doon dox seen tànk yi maa ngi ko doon gis dara mëtuma cee wax nga xam ne Sëriñ Tuubaa dem gi maanaam du lu tubaab bi sabab waaye lu mu jaayante woon ak suñu borom la ndax laata muy dem la bindoon xasidaam googu nga xam ne moom la moole hasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy hamit man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar laata muy dem la suñu borom musal na ma ci lépp luy lore muy junne moo xam lu mën doon suñu borom musal na ma ci nga xam ne moom demutoon ci coobare tubaab bi waaye dafa demoon ngir liggéeyi amoon pas-pasu nag wàccoon fi ñi mu dénkoon ne leen damay dem damay ñëw ndax boo xoolee xarat ci yow ma sabti raabi asar da ko wax xarat ci yow ma sabti saamini asar maanaam raabi asar la jot ndigal waaye saamini asar muy juróom-ñetti fan fukk ak juróom-ñett ci weeru safar la dem bi mu jotee ndigal yi dénkaane yi mu doon dénkaane njaboot gi mu fi bàyyi moo tax mu génn fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar daal dem ci tukki boobu nga xam ne moo ñu may lépp ci tënk rek kon sëñ Ibrahima xam naa sëñ Mohamed loolu la amoon lu ñuy barkeeloo ci bis bi xëy na yeneen jotaay yi ngi ñëw incha allah ñu gën cee yaatal ñu ngi santaat bu baax
waaw jërëjëf jëriñ Ahmadou bëgg nañ kontaan nañ daal lii de moom macha allah moom ndeysaan jëriñ bu am passé la si daara ji daal moom bëgg daara ji lool waaw gars yi fa ñu woote moom ndeysaan day ñëw teewul bàyyi passé lépp ñëw teewlu ba ak Sëriñ Tuubaa loolu moom bëgg sëriñ bi rek lañ koy seetal moom waaw kontaan nañ daal ci maanaam ci kàddu yi am solo yi daal di ñaan lépp luñ fi wax rek yàlla na ko suñu borom def ay yiw daal sotti ko si mbokku taalibe yi barki Mafatihul Bichri wa barakaatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa daaray Mafatihul Bichri ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen baalu àq di leen baalit àq jiite ci nuyoo bi ak siyaare bi saahibul fadila alxalifatu am li tariqatil muridiya Cheikh Mamadou Muntaxa ñaanal ko bu baax fan gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram xanaa li nga xam ne naan na ko ngir liggéey ko Sëriñ Tuubaa lépp mata ko te ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bi rawatina ci bis yu tedd yi ñu dëgmal ngeen ne ci wàccaayu màggal gu am solo tey ngeen xëyee jàngal Qur'an ak salaatu ala nabi ak jàng ci xasida yi ak bernde ngeen fas yéene dundal guddi gi ngir wàccaayu màggalu Tuuba sëñ bi dafay waxoon ci màggal gi naan ne li tàmbali ganaar ba ci gëléem bu ci waay yéem dara bu ci waay xeeb dara lu ci waay am na ma ko santalee borom bi kon yéen tàbbi ngi bi sant booba ñaan leen suñ borom defal leen mu teg tawfeex dëgg yàlla sëñ ñun amuñu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa ba tax na yéen a ngi bàyyi xel njàngaleem sëriñ bi rawatina liggéeyu sëriñ bi kon yàlla nañu sëriñ bi doole dimbali te taxawoon te aar ñu làq ñu fa yàq yéegut ci daraja Seexul Xadiim macha allah seen taxawaay rafet na lool bis bi dundal ngeen ko ci ni ko yàlla bëggee rawatina ni ko yonent bi bëggee waaye rawatina ni ko Seexul Xadiim bëggee ba tax na subaak léegi yéen a ngi koy amal ci fasantu yu am solo mooy njàngam alquran ak xasida ak alquran salaatu ala nabi bernde lépp loo xam ne daal safar laaj na ko rek yéen dundal ngeen ko ci yoonu siraatal mustaqim kon yàlla nañu sëriñ bi doole dimbali ngeen taxaw ko ay ati te at mu jot rek mu gën a faw xa lool jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf yàlla suñu borom loolu la dogal mooy jëriñ Mafatihul Bichri fii Touba Grand Dakar waaw moom di ko seedeel maanaam jëriñ nga am passif daal ci liggéey bi daal moom ndeysaan moom lenn ñoru ko lu dul Sëriñ Tuubaa daal waaw mu am passif daal ci liggéey bi daal loolu lañ ko seedeel xanaa di ko posé ay question rek ci lu tëngu rek ci wàllum safar gi nu mu koy dundee daal nu mu koy bëggalee daal fii ci Grand Dakar bisimilah jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiital si nuyo bi ak cant yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér di noonu tamit lan koy ñaarale xalif général des Baye Fall di sant tamit ak a nuyu suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp sëriñ Jiili Mbàkke mi nga xam ne moom mooy jëwriñu daayira ji di beral cant waa daayira ji yëpp rek nga xam ne depuis ba ñuy waajal bis bi ba tey maanaam kenn toogul yitte yëpp rek ñu jël ko def ko ci safar gi te lépp rek ñu jublu ci lu dul santale Seexul Xadim ci bisam bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy le 18 safar waaw di ci am mbégte lool ak contentement ndax liggéey bi amaana mën nañu wax ne yomb na te oyof na ci ñun ndax mbokku taalibe yi nit ñu jàppale ak nit ñu taxawoo ba ku nekk def na ko ci yitte ku nekk def ci lu mënul ba nga xam ne liñ ci doon séent lépp suñ borom def na ci tawféex ba fi mu ne nii daal maanaam xool yi tooy na lool am contentement bu rëy di beral cant tamit waa daara ji ñëpp rek ci góor yàlla yi soxna yi tout tànk yi ñëpp ak mbokku taalibe yi nga xam ne tamit teewuñu ci bis bi waaye jàpp nañ ci seen xalaat dugg na ci seen idée yu rafet dugg na ci seen alal dugg na ci loolu lépp tawféexal bis bi ba mu mën a jàppandi tamit loolu tamit dañ ci sant tamit sëñ bi bu baax a baax ndax loolu lépp ci ndimbalam la muy sëñ Jiili mi toog ndax lépp rek nu liggéey bi gën a rafetee ak gën a jëmee kanam moom rek lay dox tamit yamalewul dara ak daara ji
boo xoolee dafa jël yitteem yëpp daf ko si liggéeyu Cheikhul Khadim bi jël liggéey yitteem yëpp daf ko si naam nu daara ji jëmee kanam nu mbokk taalibe yokkee te loolu amuñu fayam ni mu koy defee waa Géewul noonu la koy defee waa Dakar gi ak Mbuur ak feneen moom amuñu fayam moom dañ koy bàyyeel sëñ bi mu fayal ñu ko ba fi nga xam ne moom la bëgg yegg si liggéey Cheikhul Khadim bi mu tey si lu kawe ak njottam bis moom maam bég nañ lool am nañ contentement lool ba mbégte mi sax mënuñu kaa génne waaye xam naa dañuy yamale foofu kàddu yi rek di jox sëñ bi mu wéyal kàddu yi ndax amaana xaw naa jaxasoo te lépp loo xam ne manqué neen samit mu mottali ko incha allahu rabbi ñoo ngi tubalaan mbokk taalibe yëpp tey jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi doole santaat suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh na Ahmad al Khadim di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal suñ Sidi Abdoul Ahad muy jëwriñ ji ak mboolem njabootu borom Touba gi di ko ñaanal suñu Cheikh jëmm ak mboolem taalibe yi di ziar mbokki taalibe yëpp di jiital ci ziar beeg nuyoo bi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo taxawal bis bi nga xam ne ñoom lañ àndal ci muy waa daayira Mafatihul Bichri Touba Grand Dakar nekk benn cellule ci Mafatihul Bichri Touba Ngumba Ngeewul di jël ziar boobu nuyoo bi di ko teg ci loxo jëwrin di jëwrin sëriñ Fadilou Mbodj mu jokk dégal ko ci mbokk taalibe yëpp di leen ziar baax di rafetlu bis bi di dollee santaat Cheikhul Khadim ndax safar moom ku ne xam na ni mbégte la cant la te ni ko sëñ bi waxee mooy bernde te am na ñoo xam ne léeg-léeg dinaa leen dégg sax ñuy faral di wax ne jaamu yàlla moo ëpp solo ndax lekkee nangam ak nangam waaye dafa mel ne dañuy fàtte ni amul jaamu yàlla bu gën a kawe berneel jaam bi wala jël doomu aadama bi jox ko mu xewlu ndax li ñuy wax ne fekk jaam bu jullit bu xiif nga jox ko benn dànk mu lekk moo gën tabax junniy juma kon yaakaar naa bernde am na ak kawe lool ci jaamu yàlla gi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di rafet lu baax bis bi di ñaan sëriñ bi nangul ñu suñu liggéey lépp taw feexe ndax li ci jubluwaay bi rek mooy gàttanu bis bi nga xam ne nii bisu cant la bisu mbégte la mooy 18 safar gi nga xam ne moo ñu dëngal ci mu jëm ci dimanche bi ñu jëm incha allah rabbi ñaan suñu borom yóbbu ñu ci te lépp jàpp ne ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim mu nekk mbégte ci ñun ci waa daara ji yëpp ñu koy taxawal at mu jot lépp di taw feexe lépp di xewale don tey mbooloo mi wala kàttan gi nekk fi waaye pas-pas bi ak passeef bi tax na saa suñ lu ñu song rek sëriñ bi teg ci loxoom lépp taw feexe loolu nag dañ ciy jàngatee lu baax a baax sëriñ bi moom moo yoral boppam ay mbiram duñ mbooloo du nangam moo yor ay mbir waaye sëriñ bi ci boppam moo yoral boppam ay mbiram kon ñu gën koo bàyyiwaat xel gën a góorgóorluwaat ci taalibe ak pas-pas bu baax a baax a baax ndax ak pas-pas mooy lépp comme ni ko sëriñ bi waxee du ànd ak ku ragal du ànd ak ku yàkkamti ñu ànd bokk dalalaat xel yi delloosiwaat xol yi bu baax gën a yaatalante gën a jàppalante xam ne sëriñ bi moom lépp mi ngi ci moom dara jugul ci moom suñ borom defal na ko lépp te lépp lu mu yor rek taalibe yi rek moom moo tax ñun taalibe yi rek a tax kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax takkaat laxasaay yi gën a góorgóorluwaat ci ak taalibe gën a góorgóorluwaat ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee ci góorgóorlu ci xam-xam ndax bokk na ci ponk yi nga xam ne Mafatihul Bichri jël na ko mooy fexe ba képp koo xam ne nii bokk nga ci Mafatihul Bichri c'est li nga xam ne mooy say farlu la xam ne ni nga xam ko ndax bu ñu fàttalikoo bu yàggul rek defoon nañ fi ab benn téere boo xam ne nii dañ ci defoon xaatimoon li nga xam ne nii moom mënul ñàkk ci jullit bi mu xam ko ci ay ponk l'islam kon yaakaar naa Mafatihul Bichri am na liggéey boo xam ne mi ngi ko ciy def ku mel ni jëwriñ Fadilou Mbodj mi ngi ci góorgóorlu tamit yor ci liggéey bu am solo di ci def lu am solo ci li nga xam ne moo jëm ci ponk yooyu noonu di sant mbokk taalibe yëpp li commencé si góor yàlla yi di baral can tamit soxna yi
di ko teg ci loxo si yaa jëwriñ soxna Ndumbe Ngom mu jotli ko ci soxna yëpp di dollee santaat tamit mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jugee xombal ak fépp fu ñu mën a jugee di dollee santaat tamit waa koñ bi nga xam ne ñoom lañ bokkal koñ bi di ko fi defee at mu ne tey di gën a rafetluwaat li nga xam ne nii def nañ ko dugg ci kër yi waxtaan ak ñoom ba tey nga xam ne nii ñoom ci seen bopp mën nañu daanaka li si ëpp ci waa ñoom ñoo ko yor ñoo fa nekk di kërti di ñaqal sëriñ bi yàlla leen sëriñ bi fay seen coono yooyu ndax mbégte la te comme ni nga ko waxee rek waxtasibu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu dañoo war a boole ci buumu yàlla gi bañ a tàqalikoo loolu ku ñu jegeel moo xam murit nga moo xam doom murit lu mu mën di doon rek dañoo war a fexe ba diggante bi gën a ratax ndax loolu la ñu sëriñ bi jàngal ndax sëriñ Tuubaa dafa ñu wax ne képp koy wax ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu leen ko noonoo def leen ko seen bopp kon ñun noonoo wala xàjjali ko waruñu ci benn côté rawatina ak ay mbokki taalibe yi kon ñi ngi ñaan mbokki taalibe yi daal ñu gën a góorgóorlu ci taalibe gën a yokk pas-pas bi màggal gi ñu jëm ñu gën a waajalaat bu baax a baax rek gën cee def pas-pas nga xam ne mooy suñu lépp suñu teraanga àllaaxira àdduna ak àllaaxira ci la nekk ñu ngi tuub ci kàddu yi gudd na ndax tey jii jàppandiguñ waaye nag ñu ngi tuubaat bu baax si kàddu yi di sant lu ci juum lu ci dëng ci ñun la waaye sëriñ bi moom léppam mat na suñu matat yi moo ñu jàpp ba daanaka liñ bëgg a wax duñ ko mën a wax waaye sëriñ bi moom léppam mat na waa daara ji tamit ñu ngi leen sant bu baax amee nañ leen cant goo xam ne amul fu mu yem ndax li ko sëñ Fall doon waxee rek suñu sañoon ñun ñu am lu baax bokk ko yéen suñu amoon am lu baax te képp ku bokk ci bis rek am lu baax man li ma koy faral di waxee di ko waxee saa su ne rek su sëriñ bi doon fay muy benn fay man la may gënal damay wax mooy na sëriñ bi fayee ko waa képp ku bokk ci Bichri te bàyyi ma man Djily Mbacké waaw ñun suñu ni ko sëriñ Fall waxee suñu lépp sëriñ bi doy nañu ci sëkk suñu bunt ci sëriñ Touba di Cheikh Mouhamadou Fadal yàlla ñu suñu borom yokk tawfeex ak sutura suñu mbokk taali bi nga xam ne moom lañ bokk liggéey mooy waa Mafaatihul Bichri mu ma ñëwul nga xam ne jege goo xam ne waxtu wi jege na ko màggal bi lool moom moo tax ba tey mënuñ fee teew waaye ñu jàpp ne rek jëwriñ Fadlu Mbooj bi fi nekkee ñu nekk fi daanaka jàpp nañu seen i jëmm ñooy fi ndax waajaloon nañ ko bu baax bis bi liñ ko foom moom moo taxoon ñoom mënuñ fee teew ak xat-xati màggal gi ñu jàppee ko doon rek ñu ngi leen di tuubalaat bu baax di tuub ci kàddu yu guddi yi di leen sant tey tuub bu baax di leen di ñaanal ak yàgg ak wér ak mucc ak tawfeex ak xéewal ba bis bi bu ñëwatee képp ku nekk ci mbokk taalibe yi sëriñ bi defal la ci sa poos loo xam ne nii da nga mën a génne def ci dépense ci war yëpp waaw ñu ngi koy ñaan sëriñ bu baax di ko dagan mu defal leen ay xéewal ba bu bis bu yegseetee rek ku ci nekk ci yéen rek am tawfeex yi xéewal yoo xam ne da nga mën a làmb sa poos génne li ci war a dem yëpp ñu ngi santaat bu baax tey tuub wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amen.
بلا خلوة ولا
سيدنا الحسنى نفى مالك ما شاءني قبل رؤية وسرت له عبدا خديما لذي الأسنان بدا لي أن الله لا رب خيره وأن رسوله الآخر ولا وزنان أدبت وإني شاكر لست ساستكا وعني مع ما شاءني الله إذا كتبت وإني شاكر لست ساستكا وعني مع ما شاءني الله إذا أيسمني الله ينجي ولي إبليس إن ناديت بيا ولي أيسمني الله ينجي ولي إبليس إن ناديت بيا ولي نفع لخير الله وأهل في النريق بأهل بدر الأسود القدرين نفع لخير الله في النكار كل أسل جروا مكارون علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم في المدينة برني الله لدى المناكرين من كل جاهل إلى المناكرين عزبني الله في كرم مساء حبل مبارزي وعني خلبسان داني الرحيم عند داومين لو بمعنى عن التساومين يسر للمنى لدى لي بالولي من غاد لي ما غاب عن كل ولي بي غاد الفجر للأسود من زعزع الواسع الحسود يخرج لي غير أكون الله تفسير لا إله إلا الله سال خير الله فيما ينهى من زاخ قلبي وعلى الجنة وسانني عما يجر البلوى كتابتي خمر لدى البخور كفن خياتي على المرخور علمني العليم عند مما يسر والكفان الكافرات لم يلغني عند البخور المخرخات داع لخمر أو دواء فاسعات
لم يلخني عند ذوي الخمور سوى رداء الأمور لم يلخني عند ذوي الخمور سوى يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم الخاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع السفيء المذنب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته والسورى ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفينا المخدم عند الذي تسكو لدي خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأذى وجنتي وآلي وصحبي الأبرار في الحال والمآل بالتكرار هذا وخس
بسول ربي ولا مشير يقول للكتاب ما رسول بلا نهاية ولا رسول قل يا رسول الله عليه تسليمات مرسلا ملكني القرآن رب العالمين وعدون يا لبين والأمين نبان النافع نبا باقا وخاد للإكرام والرفاقا خدمة غير العالمين سلبت هي الكرامات ما فسلبت يقودني خد الكرام الدين ولسوان الدين رضي عن الله والرسول والتاريخ هذا بياني ببهاء الله وبالكتاب ورسول الله قلبي وجهة لربي ولسان مع الجواري واللسان يقولني بصفة البركة التي الوجود والخدم هل وجبال لنا من خدم بركة التي الوجود والخدم هل وجبال لنا من خدم سبحان ذي البقاء والمخالفة من قال لي أمنا بلا مخالفة ملك الذي قيام بنفس وجب لو إلى كل يدي قاد العجب الحمد لله تعالى قد كمال قدرتي والوحدان لم يبقي رسول
la